اسمها بجاي خير ما نبات وجل الله مسكني طبابات مثل اسمها بجاي خير ما نبات waaw bu wér ak waa këram di sant di ziare sunu ñaari wayjur di sant di ziare sunu borom kër di ñaanal Serigne Mountakha Mbacké bal mu yàgg fi loolu te ànd ak wér ak mboolem njabootu Serigne Touba gi ñuy jiital ci nuyoo bi njabootu Cheikhul Khadim gi nga xam ne ndeysaan ñi ngi ci liggéey bi ànd koog taalibe yi waaye dañuy beral nuyoo ak ziar sang bi yaaram Mbacké Balla sëñ Abdoulaye moom sëñ Abibou ñu ngi koy ziare baax a baax di ko jottali nuyoo ak ziar soxna yëpp Emilia Romagna Mbacké Abruzzo macha allah waaye di la jottali nuyoo ak ziar soxna yi nga xam ne ñoo féete fii ci Touba Italie ndeysaan di la ziare bu wér di la ñaanal suñu borom wéral cër yi te yàggal taxawaay bi ak mboolem njabootu Serigne Touba gi may nuyu bu baax suñu jëwri ñi nga xam ne ndeysaan ñu ngi fi teew bu ñu jëlee nuyoo góor yàlla yi jox ko bàyyi Serigne Diop sëñ Bassirou Diop rek yaakaar naa lépp day matale macha allah ñuy ay royukaay ci liggéey bi du ma tàyyal di ko wax ay royukaay lan ñoo xam ne ndeysaan ku xool ci ñoom rek kenn mën naa bañ a soññ kenn macha allah may nuyu bu baax sama mbokki soxna yi nga xam ne ñoom laa bokk toogal fii muy soxna Jobbe Mbay ñu ngi koy nuyu baax di ko jaare Touba Parma waaye di jaare baax Adja soxna Kumba Njaay Cissé jàmbaaru sëñ Bamba jàmbaaru soxna Jaara di ko jaare bu baax a baax waaye di jaare soxna Fatou Ndiaye collectrice Touba Emilia région Emilia waaye ñu nuyu bu baax a baax soxna Seynabou Dieng mi nga xam ne ndeysaan yéeneem ak bëgg-bëggam lépp rek ndeysaan xam naa ne xel maa ngi fii di ziare bu baax a baax képp koo xam ne rek ndeysaan yaa ngi ci liggéey Touba ca kanam bi comme ni ngeen ko xamee rek ca beneen wet ga soxna yaa nga fay def ab réunion te incha allahu rabbi lépp loo xam ne luñ fa mën a yaatal liggéey Touba ca kanam bi danañ ko def ndax ku ne xam na ne liggéey bi du ne doxut de waaye nam waroon la doxee 100% des na te la tax mu des ci ñun taalibe Sëñ Bamba yii la du ci kenn slogan Touba ca kanam moo doonoon def lu nu am joxe lu nu am def ko fu nu xam ñu ànd liggéey defar Touba mu mel ni Makka Medina te buñ xoolee ñetti at yu mujj yii ndoxum Touba taw bi ni muy def ci Touba ku ne teg sa bët ku ko gisutut maanaam demoo Sénégal nekk ci diaspora bi maanaam tegoo ci sa bët it dégg nga ko wala gis nga ko ci vidéo yi te loolu jaaduwul loolu ñun taalibe Sëñ Bamba yi toog di ko seetaan at mu jot ñu nekk di seetaan jaaduwul te li ko mën a faj nag mooy Touba ca kanam gii ku ci nekk jox ko yitte 100% ku ci nekk fexe koo dugal ci sa biir njaboot waaye ku ci nekk fexe koo dugal ci daayira Sëñ Bamba yi ndax gox boo dem daayira Sëñ Bamba nga fa gox boo dem daayira Soxna Jaara nga fa côté Soxna Jaara yi nag jafe-jafe bi ñu am ba nëgë ni mooy góor yàlla yu bari ñooy wecc soxna yi carte Touba ca kanam te nee nan kat nan bàyyi soxna yi ñu koy wecc ku ci fédération bi maanaam góor yàlla yi wecceeku ci seen biir waaye ñu bàyyi soxna yi tamit ñu wecceeku ci seen biir loolu liy gën a doxal liggéey bi point boobu ca la bu loolu weesoo may ñaax sama bopp di ñaax képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ñu taxawaat bu baax a baax ci Touba ca kanam bii ndax dara gënu koo gaaw ci liggéeyal yàlla suñu borom bi dara gënu koo gaaw ci liggéeyal l'islam dara gënu koo gaaw ci jàppale njabootu Sëñ Bamba ga nga xam ne dañoo bàyyi seen lépp bàyyi lépp gannaaw ñëw dëkkal ci Sëñ Bamba ci dëkkam bu sell bee di Touba te seen loxo jotul seen ginnaaw bu ma waxee loolu may jëm ci social bi des na lu baree ñuy jaajëfal bu baax a baax sëñ Gora Thiam mi nga xam ne moo ko yor fii ci Italie di ñaan rek ku ci nekk gën koo jox yitte ñu jox yitte reçu yi muy reçu 28 yi waaye tamit ki nga xam ne loxoom jotul gannaaw ba moom reçu 20 € la bëgg a barkeeloo ñu nangul ko ko ñu ànd yëkkateendoo tegandoo fexe ba Touba ca kanam bi fépp fu mu àggul ñun taalibe Sëñ Bamba yi ñoo ko fa mën a yóbbu te may ñaan tamit ñi nga xam ne ñoo jiite daayira Sëñ Bamba yi ñu fexe ba jël liggéey Touba ca kanam bi dugal ko ci biir daayira yi ndax li koy doxal tamit point boobu ci la comme ni fédération bi jëlee liggéey Touba ca kanam bi dugal ko ci biir fédération bi maanaam dugal ko ci biir daayira yi daayira bu ci nekk bokkaale ko di teg ko ci sa biir daayira
ñu koy waxtaane guddeeg bëccëg ànd ko ponk yi nga xam ne ndax liggéey sëñ Bamba bi moom maanaam lépp ay laaj la du début jusqu'à la fin ay laaj la te sëñ Mountakha kat nee na Touba ca kanam bii dañ koy booleeg la ñu yoroon boole ko ci te duñu yàqal lan daan def dara Touba ca kanam 28 euros warul yàqal kenn sa sasu daayira kon nag maa ngi ñaaxat sama bopp di ñaax képp koo xam ne yaa ngi dégg sama kàddu ñu dugal ko ci daayira sëñ Bamba yi waaye gën koo dugal tamit ci daayira soxna jaara yi may ñaan tamit góor yàlla yi ñi nga xam ne at mu jot ñooy profité di wecc soxna yi ay rosi ñu bàyyi ni soxna yi ku ci nekk wecceeku ko ci biir fédération bi lii doxal liggéey bi loolu ci la maa ngi tudd bu baax ci kàddu yi di leen jaajëfal bu baax a baax a baax di wax asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh waaw bu ma ñëwee ci laaj bi Baye Serigne Diop laaj maanaam tey Emilia Romagna marché bi fee soxna yi toog rek dajale nañ fa lu toll ci 2660 euros fee ñu toog di réunion 2660 euros génn na fi waaye dañ koy boole ci lim ba nga xam ne fédération bi le 22 novembre daje woon na dajale fa lu toll ci 20 000 et quelques euros man jotaay booba yàlla def na ni fekkewuma ko waaye daal man nañ ne soxna yi ku ci nekk yaa ngi jéem waaw ku ci nekk yaa ngi jéem man nag li may ñaax sama bopp di ko ñaan bépp soxna boo xam ne yaa ngi may dégg maanaam luñ jiim doyul luñ góorgóorlu ci Touba ca kanam bi ba fan ko bëgg a yóbbu ñu àggale ko fa lu nu daw doyul fi mu ne doxatuñu danoo war a daw ñun ñëpp danoo war a bokk daw topp ci ginnaaw Baye Serigne Diop ak sëñ Bassirou Diop macha allah di leen jaajëfal bu baax a baax ci taxawaay yi. jërëjëf soxna. suñuy wax mbokk soxna yi ci giri yi ak liggéeyu ko sëñ Touba yi giri yi ñu bëgg a jënd. waaw Baye Serigne giri yi moom. da ngay bëgg a dem moo tax. giri yi moom dama ne maanaam tawféex la goo xam ne sëñ Bamba lu ko jagleel. ndax ñun ñi nga xam ne ñun la sëñ Mountakha joxoñ ne yéen laa jagleel giri yi amul kenn ci koo xam ne bu ma juumul maanaam mas ngaa teg bët sëñ Touba la sëñ Touba daan jox wax maanaam di ko teg pour ay sas pour ku ci nekk taalibe bu ci nekk indi saw sas yaakaar naa fekk foon kenn kon nag tey bu ñu demee ba tey ba sëñ Mountakha ne giri yi yéen waa Italie laa ko jox kon ñun danoo war na jërëjëf Serigne Touba danoo war na jërëjëf Serigne Touba waruñoo yem rek ci 313 danoo war a joxe 313 joxewaat ko fasaale ci ñi nga xam ne ndeysaan danoo wàcc liggéey ñu fasaale leen ci Touba ca kanam bi it képp koo xam ne mas ngaa dëkkal nit mu wàcc liggéey wala say waajur wàcc liggéey da nga leen ci war a fasaale waaw giri moom Baye Serigne danoo war na rek jërëjëf Serigne Touba ndax tawfeex bi woowu xam ne la gunu sëñ Mountakha jagleel la ndegam ña nekk Sénégal ñooy envoyé seen addiya fii ci Italie ndax bëgg cee barkeelu kon nag ñun ñi nekk fii moom maanaam luñ ci def dëgg waaw ñu koy sant yàlla di ko sant sëñ Bamba bu wér a wér Diop ñi ngi lay jaajëfal baax a baax ci laaj bi. mel ne Baye Serigne dafa waxaale ne tool bii. dañoo am yéene ci yokk ci 3 hectares. yoo xam ne dañ koy jaay. te am na waaju dend ak moom bëgg ko. te bu ko jëndee ñun jubuwuñu ko. danañu xatal. boo fi gaareete oto. te ëllëg mën nañoo dem sax bañ def ay kër. bu boobaa kenn mënatu fee yaatal jëlaat loo fi def ñu woo police mbaa gendarmerie ñu ne nañ jaayante jëndal ko sëñ Touba mètre 7 euros lu waay mën a jaayante ci ay mètre nga jaayante ko ñu jënd ko première rate bi ñu war ko fay intro décembre bii ñu woote woon jaayante barki démb loolu it ñu doon ci tàllal loxo ñëpp moom la Baye Serigne di laaj ne lu ngeen xalaat ci tool sëñ Bass li ma ci yokk balaa tontu moom may wax day barki démb woo na ma jox naa ko poste bi dugal na ci 100 euros yi boppam yoo xam ne moo ko marqué kon yaakaar dana ci mën a sopp li mu war a bismillah waaw jërëjëf sëñ Bassirou macha allah wax nga point bu am solo ndax ñun taalibe sëñ Bamba yi sëñ Bass ñun lu ñu liggéeyal sëñ Touba rek doyul mètre 7 euros waxuma lay maanaam jëmm ji ci boppam waaye képp koo xam ne xam nga ko te mu nekkoon fekk yow te wàcc liggéey rek da nga ko ci war a tàbbiwaale ngeen ci liggéey boobu ba tax na bu dee ci côté soxna yi ñi ngi ci bay suñu waay waa bu baax a baax ndax le 20 bi passé yaakaar naa ci lan woote woon jaayante bi
man ñëwuma Rimini waaye woote naa ban jox ma poste bay sori woon naa fi lool pour ma tàbbal ci sama jaayante ndax nag day lu am solo ndax liggéeyal sëñ Bamba weer ba weer wi dellu si te gisoo sa bopp maanaam ab avancement ci sa bopp bay boo nga taxaw xoolaat sa bopp xam na yow maanaam nekkoo woon ci liggéey bi ci leneen nga nekkoon kon nga posé sa bopp question man ci lan laa nekkoon ba tax na kër Sëñ Tuubaa yi ngay wax ak yeneen kër Sëñ Tuubaa yu manti doon luñ ci joxe suñu àddiya doyu sëñ Basiru ba tax na maa ngi ciy ñaax sama bopp di ci ñaax sama bokk soxna yi ñu góorgóorlu ci bu baax a baax ba raat bi ñu war a joxe décembre insha allahu rabbi ñu joxe ko ba dajalewaat raat ba ca topp di wax rek jërëjëf Sëriñ Tuubaa jërëjëf ndax tur bi fi mu yegg moo bari ndax moom liggéeyu Sëñ Tuubaa bi da koo ñor man de liggéeyu Sëñ Tuubaa tax ma xam ko amoo ko dara ci Sëñ Tuubaa nekk na ci Angleterre nuy jokkoo ci liggéeyu Sëñ Tuubaa yi fu mu war a ñëw Italie coordonné ko booba xamul sax ni man mi la doon waxal kon xam naa ko ci lu baax comme nag li question yi bàyyi sëriñ dugal yëpp lépp a baax waaye li duuf ci cin li moo xajul ci kaar bi Touba ca kanam nañ concentré Touba ca kanam kon nañu jox suñu kàddu Njaga Faal loolu mu wax ci daayira yi itam nag yóbbante ci sëñ Abdoulaye ni dañoo bëgg daayira yi yaatal Touba ca kanam ma ne dëkk ba ma nekk di Bologna sañ naa wax ni maa jiite daayira ba kere ba ko Serigne Baye Serigne Gueye di jëlee Parma di ko indi ak sëñ Moussa Mbacke borom ba ñu waxee dañu ne ba léegi ngeen a dox dox leen ci daayira ba teg ko ci loxoom daayira ba fi mu ne nii ku yore carte d'identité Bologna jëwriñ daayira ba moo la ko jox kon dañu jox suñu kàddu sëñ Njaga Faal bu paree la bàyyi. waaw kay jërëjëf dama leen di sant rek bu baax ak soxna Ndeye Gueye mi xam naa motuma ci seere waaye wax dëgg yàlla day jàmbaar fi mu ne nii gëj na këram semaine bi yëpp dafa am fu sori la jógee sax waaye liggéey bi ñor bu mu ko ñor moo tax mu ñëw fii bu fi jógee door a dem këram semaine bi ñu ci àll bi yàlla xam ne day fanaan ci station yi dem ba tëdd ci banque yi di fi nelaw di dem foo xam te tëra 5 heures la léeg-léeg mu àgg fa 9 heures fanaan ci gaal ba ci yooyu moo ci gën a daw day dem ba mujj mu woo 2 heures wala 3 heures sax di wax ci liggéey bi loo xam ne ni muy waxee bu ma ko nee li nga mu ne damay bañ seen bi yeew nga xam ne ba 2 heures 3 heures lay ne ci liggéey bi ku bëgg gis jàmbaar mi ngi nii di sant soxna ko ma Njaay si sa mit waaye amee lu mu ci sant jàmbaar la ndax rajo mi lay jógee at mu ne mu ñëw teewee suñu jotaay bii waa amee ko ànd moom ak jëmale ji nga xam ne moo yore carte Touba ji kanam yi foofu di ñuy jàmbaar lool nag te fu ne ñu ne fa am na benn station bu bokk moom nekk président ba dafa def liggéey bu rëy dafa dajale lu yéeme kon nañu xam ne ay jàmbaar ñoo fi daje kon soxna ku ma ñu ngi lay sant bu baax gis nañ taxawaay bi fédération Soxna Jaara bi fi ne moom lañ jox communication bi kon liggéey Touba ca kanam bii bi ñuy defar coordination bi ma nga ca discipline rek ñëpp di ko xëccoo kon jàmbaar la moom it Mourtala Seyna moom it mi ngi noonu ñu ngi lay sant bu baax bi ñuy defar coordination ci jëwriñ ñi lañ ko bëggoon a boole ndax Pastef waaye mu gàntal ne nañ ma bàyyi nii rek waaye li muy def ci social moom mëni su ko wax kon maa ngi leen di sant bu baax immédiatement ne dañoo bu ñu waxee nii waaye am na fi ay benn yu fi nekk yoo xam ne li ñuy def ci social ngeen def ko ci ndax mel na moom mooy koo xam ne mosut a manqué benn weer boo xam ne donte 200 euros lu mu néewee mos koo jëlal moom Mourtala Seyna mais ak ñi ma àndal kon loolu it mën naa am ñu des ci côté waaye am na côté boo xam ne lépp loolu ñoom rek ñoo ko def ci Italie kon maa ngi leen di sant bu baax jërë ngeen jëf damay jégalu nag ndax ginnaaw man lañ koy seetal faaw ma seer leen loolu rek la. bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen ziar bu baax di leen baalu àq bu baax te di leen baal di ñaan suñu borom boole ñu jéggal te boole ñu defal tawfiq ci barke Serigne Touba di ñaanal Cheikh Mouhamadou Mountakha suñu borom gën ko fay yàggal gën ko wéral di gën ko yokk ay ndam te ñaan ko moom ci barke Serigne Touba xam naa di nuyu kilifa jëlaat bi Serigne Abdou Lahad léegi ñu la ziar bu baax a baax di toog gànn bu baax ci kàddu yi di la yóbbante nuyoo ci kilifa Touba ca kanam seen Habibou ak seen rajo Tako ak mboolem ñu ko seexal ñëpp rek waaw xam naa di jëlee ci kàddu yi sant suñu borom bu baax a baax alhamdulilah rabbil alamin di nga xam ne suñu borom may nañu
ñu fekke woon daaw waxtu bi mu mayaat ñu fekke waat ko ñu ngi ko ci sant bu baax di ñaan suñu borom mu jéggal te yërëm ñi nga xam ne dañ daan àndal liggéey bi te ñu dëddu ginnaaw loolu maanaam di sant bu baax a baax ñi nga xam ne lañu àndal ci liggéey bi nga xam jigéen war a jéemilia ci dëggalu jëwriñ suñu Ibrahima Jaxate bi nga xam ne moo jiite daayira bi ñu ngi ànd ak suñu Moustapha Mbaye bi nga xam ne moo topp ci moom ànd ak suñu Dame Cissé bi nga xam ne moo yor kàddu bi ànd ak suñu Abdou Seck bi nga xam ne mooy trésorier général bi ànd ak sëñ Iba Ndiaye Mbeng nga xam ne moom ci magu daayira bi la bokk waaye di collecteur bu am solo xam naa ànd ak sëñ Moustapha Diagne mi nga xam ne moom it ci liggéey bi kenn mënu ko ci ba noppi Ahmadou Niane tubaara jëmilian waaw ànd ak sëñ Moustapha Diagne mi nga xam ne moom luy jëm ci wàllu social ba ca daayira bi moo ko fa yore ba noppi nekk jàmbaar ci Touba Ca Kanam waaye ànd ak suñu soxna yu yële soxna Kuma Ndiaye Cissé ak soxna Fat Ndiaye ñi nga xam ne ñoom it ca daayira bi lañ bokk kon maanaam damay wax ne rek yokkute la ñun dañoo daal di sentir ak yokkute ndax buñ daan ñëw ñett la ñuy doon wala ñeent tey nag bi ñuy ñëw maanaam nekk nañu juróom-ñetti nit kon loolu ak yokkute la ci loolu nag xam naa fa lay tàmbalee man nag maa ngi doggante di jéggalu ci kàddu yi ndax man sant gi ñor na ma lool waaye li ma gën a ñor ci liggéey bi man mooy wax côté bi nga xam ne laa jàpp na lañu war a jooyal ci ndax loolu moom damay jàpp ne mooy li nga xam ne buñ ci demee rek maanaam lu ci bari dinañ ko mën a defaraat mooy xëy na barab bii tubarkàlla wax dëgg yàlla wax ngeen ci saal li nga xam ne moo tax ñu ko fi defee nga xam ne ñun ñëpp nangu nañ ko wax dëgg yàlla muy lu rafet lool ci waa kër Sëriñ Tuubaa gi nga xam ne ñoo joxe bis bi ci Touba Ca Kanam waaye wax dëgg yàlla barab bi xaw naa xat loolu ku ne seetlu na ko léegi loolu tamit est-ce que loolu duñ ci bàyyi xel maanaam ñu xool beneen barab bu ñu koy defee wala boog ñu wut yeneen i pexe yoo xam ne mën nañ ko di ko defee fii te maanaam barab bi du xatee nit waaw loolu daal xam naa bokk na ci yi nga xam ne doon nañ ko kii ndax comme ñun dañ daan ñëw nekk ñett ak ñeent te xëy na yeneen daayira ñu ngi koy def ñoom it di indi ñu gën a bari te muy gën a xat ñuy xool ba xam ni ñu koy saafarawee daal waaw xam naa tamit beneen bi ñu ciy teg mooy buñ sañoon secrétaire bi nga xam ne mooy sëñ Abdou Karim wala kii ko